di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñett. noonu Abbas ibn Abdul Muttalib ginnaaw bu jullit yi wàccee ci maru Zahraan mu jël gileemug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy war génn di sàkku di wut mat bu mu génnee dajanteeg Abu Sufyaan moom itam mi ngi fekkoon mu génn di gëstu si ay xibaar ba xam lu xew. Abu Sufyaan mi ngi génn ànd ak ku ñuy wax Hakim ibnu Hizam ak Badil ibnu Warqa. Abbas nee na bi may dox ci guddi gi war gileemu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma dégg Abu Sufyaan mook Badil ibnu Warqa ñuy waxtaan. Abu Sufyaan ne ko sawara wu mel nii de mosuma ko gis mosuma gis arme bu toll nii waaye nee na Badil ne ko HDP et religion. lii de yaakaar naa ne arme bu Xusaa la ñoom xare bi moo leen jàpp. Abu Sufyaan ne ko mukk Xusaa tolluñ ni bëreewuñ nii seen sawara yi mënta sawara wu toll nii amuñ ko mbooloo mu toll nii amuñ ko. Abbas nee na ma xàmmee kàddu Abu Sufyaan daal di koy wax ni ko Aba Hanzala nee na mu xam sama kàddu daal di may tontu ni ma Abal Fadli ma ne ko waaw mu ni ma lu mu nee na ma ne ko kii yonente bi yàlla la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu àndal. waaw mu ne waaw luy pexe nag ginnaaw moom moo ñëwee nii ak mbooloo mu toll nii nee na ma ne ko bu la jàppee dana la rey de bu jotee ci yow de sa los woowu danañ ko tàggale ak sa jëmm ji. léegi nag li ma ci xam mooy waral ci gileem gii ma togg la ginnaaw gileem ak yonente bi la duñ la xàmmee su ma demee ba àgg ci moom danaa sàkku ci moom mu may la mu jéggal la. mu daal di war moom Abu Sufyaan ci gannaaw Abbas ci kaw gileem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na mu ànd ak moom sawara wu ma romb rek ci sawara yi jullit yi taal ñu ne kii kan la waaye buñ gisee gileem ak yonente bi dañuy wax ne kii de bàyyi taxu yonente bi la ci kaw gileem ak yonente bi. ba ma romb sawara wu Umar ibnu Xataab mu ne man hasa kii kan la daal di jóg ñëw jëm si ci man. nee na bi mu gisee Abu Sufyaan ma togg ko mu ne kii Abu Sufyaan noonu bi yàlla bi alhamdulilah daal ne alhamdulilahi alladi amkana minka bi xayri xaqin wala ahdin maa ngi sant yàlla mi nga xam ne def na nu nga agsi fii te amuñ genn kuréel rek dox suñu diggante yéen. daal di génn gaaw bëgg a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a sàkku ndigal ci moom ngir rey Abu Sufyaan waaye Abbas nee na ma itam ma gaaw dàq gileem gi ngir jiitu ji ko ci yonent bi. nee na ba ma demee ba àgg ci yonent bi Omar it agsi nee na Omar daal ni yow yonent bi yàlla bi kii Abu Sufyaan bàyyi ma rey ko. Abbas nee na ma ni ko yow yonent bi yàlla bi kii maa ko xettali làq ko daal di toog daal di téye ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di téye bopp yonent bi ni leen tey moom du ma may kenn mu wax ak moom ku dul man muyuma kenn mu wax ak moom ngir rek day bañ bu ñu waxee ak moom sàkku ci moom ndigal ci rey Abu Sufyaan te moom fekk ne moo waxtaan ak moom ngir aar ko ba noppi daal loolu dina metti ci moom. waaye bi Omar sonalee yonente bi ci sàkku ndigal ci rey ko ma ni ko Omar defal ndànk wóor na ma ni kii bu bokkoon ci waa Bani Adi ibnu Kaab lii ngay wax doo ko wax maam bu doonoon sa mbokk mu la jege lii ngay wax doo ko wax. Omar ni ma yow Abbas defal ndànk giñ naa ci yàlla ni nga jébbalu sag jébbalu moo ma gënal jébbalu Xattaab mi ma jur te du dara lu weesu xam naa ne sag jébbalu moo gënal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jébbalu Xattaab kon li ngay wax bu ko waxati. nee na yonente bi ni ma Abbas demal ak moom ca sag rax la boo xëyee nga indil ma ko. nee na noonu laa ànd ak Abu Sufyaan dellu ba ma xëyee ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bi ko yonent bi gisee ni ko way xàkk ni ko ay gore Abu Sufyaan ndax nag jotul ci yow nga xam ne yàlla rek kay buur
nee na Abu Sufyaan ni ko jote naa la sama ndey ak sama baay xuma ku la gën a lewet xuma ku la gën a mën a jokk bokk xuma ku la gën a tedd waaye nag jortu naa ne yàlla bu fekkoon ne am na benn yàlla bu ànd ak moom kon danañu jariñ dara ndax ñun naka jëkk am nañu ay yàlla yu ñu daan jàpp waaye ragal naan daal beneen yàlla wërta mën a mu ne ko Abu Sufyaan ndax wa àggul ci nga war a xam nag ni man mii yonent bi yàlla laa Abu Sufyaan ne ko jote naa la sama ndey ak sama baay xawma ku la gën a lewet mbaa mu gën laa tedd mbaa mu gën laa mën a jokk bokk waaye nag loolu li nga wax moom wax dëgg sama xel ba léegi nii rek jàppaguma dëgg loolu nga wax am na lu ci nekk daal lu bëgg teg loolu nee na Abbas ni ko tuskariñal la jëbbalul te seere ni yàlla rek buur Muhammad ab yonentam la njëkk ñu lay rey nee na mu daal di jëbbalu daal di seere ni yàlla rek buur Muhammad ab yonentam la waaye loolu day mel nii bu ñu ko xoolee sore wut ak jëbbalu ñàkk fexe dëgg daal ngëm gu tàbbi ci xolum nit ki mu gëm ko daal wuute na ak lii ñu gis ci njëbbalu ko Abu Sufyaan gi ci jamono bi ak donte nag dem na ba mujj ngëm googu dugg ci xolam mu gëmit njëlbeen gi moom nii rek la demee bi mu waxee loolu nag seere ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah Abbas nee na ma wax yonante bi ni ko Abu Sufyaan ku bëgg ndam la na nit ku bëgg ndam la danga koy defal ab cër danga koy jox dara nee na yonante bi ni ko waaw kon li ma koy jox mooy ku dugg këram rek mucc na loolu mooy man daxala daara abi Sufyaan fa huwa amin ku dugg sa kërug bopp it tëj sa bunt ba tey mucc nga ku dugg ci biir jàkka ji mucc nga ñetti muccukaay yi daal ñoo fi am ci màkk waaye ku dul kooku rek bakkanam mi ngi ci xottu nen noonu la arme bi jógee ci maru Zahraan arme islam bi jógee ci fa ñuy wax maru Zahraan te mooy fi ñu nekkoon jëm màkk nag léegi suba googu yi dëppook suba talaata bañ xëyee tolloog fukki fan ak juróom ñaar ci weer Ramadan ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi la yonente bi bàyyi ko ci maru Zahraan jëm màkk daal di digal Abbas ibnu Abdul Muttalib ni ko na nga téye Abu Sufyaan ci foofu yi ñuy romb ci xat-xatu xur wi ci peggu doj wi nañ fi taxaw ba soldaar yëpp ñëpp arme bépp romb la mu gis leen moom Abu Sufyaan noonu la ko Abbas defe xabila gu romb ak i drapoom Abu Sufyaan laaj Abbas ni ko ñii ñana mu ne ko ñii de giir Bani Salim lañ mu ne waaw ñan ñooy giir Bani Salim geneen giir ñëw mu ne Abbas ñi ñana mu ne ko giir gi de giirug Musayna la mu ne giirug Musayna giir gu romb rek mu ne gay gii giir gana Abbas ni ko giir sàngam mu ne giir sàngam ba ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rombe moo ko armoom yor drapeau bu vert muhaajiroon yeeg lansaar yi nekk ci ñu sol mbubbi koŋ ba lu dul seen laxul tànk wala seeni bët rek mënu koo xam mu ne subhanallah Abbas ñi ñan la mu ne ko kii nag mooy rasulullahi ànd ak muhaajiroon yi ak lansaar yi mu ne ñii de kenn amut ñoom kàttante daa ne wallaahi yow abal fadli sa doomi mbokk mi am na nguur gu mag nguuram gi rëy na Abbas ni ko yaa Aba Sufyaan innaha nubuwa lii ak nubuwa la bul waxati ak nguur mu ne waaw kon ak nubuwa naam daa ne waaw kon ak nubuwa raayab lansaar yi booba Saad ibn Ubaada moo ko yor bi mu rombee Abu Sufyaan ni ko tey de xanaa bisu guerre la ni ko tey ji bis la boo xamante ni dañ ci daganal yi araamoon ni ko tey de bis la boo xamante ni yàlla toroxal na ci Quraysh bi yonte bi demee ba tolloog Abu Sufyaan ni ko yow yonente bi yàlla bi xanaa déggoo li Saad wax mu ne ko lu Saad wax mu ne ko Saad nee na HDP et religion nangam ak nangam yonente bi ni déedéet tey bés bu ñuy màggale kaaba gi la waaye du bésu xotti orma tey bés la bopp yàlla teral na ci Quraysh du bés bu mu toroxale Quraysh daal di yónnee ci Saad
jël drapeau bi mu waxoon ndax drapeau bi mu yoroon kon Saad moo waxoon wax jooju moo wax ni tey bésu guerre la tey bés la bopp des nañ ci toroxal waa Xuraysin bi yonte bi déggee loolu ni déedéet tey bésu jàmm la bés la bopp danañ ci taral waa Xuraysin daal di nangu drapeau bi Saad yoroon ngir wax jooju mu wax daal koy jox doomam ji ñuy wax Qays ndax nangoowu ko ci moom ndax ginnaaw jox na ko doomam rek lam ci gis mooy soppi na waaye taxut na mu génn ci la ma waxoon dëgg-dëgg te mooy dénk gi mu ko dénkoon drapeau bi am na ñun nag bi mu ko nangoo ci moom léegi Zubayr la ko jox waaye léegi ñu jëkk a wax daal ñu bari ci lañ sukkandiku noonu la yonente bi doxee ba romb Abu Sufyaan Abbas ni ko nag da ngay gaaw léegi dem ci sa waa kër ndax ñu mën a mucc Abu Sufyaan daal di dem ba tàbbi Màkka daal di wax ca kaw ni yéen waa Xuraysin Muhammad ñëw na andil na leen arme boo xam ne mënalu leen ko dara léegi nag ku dugg kër Abi Sufyaan mucc na soxnaam Hind bintu Utba dal di jóg jàpp ci ay mustaasam daal koy wax ju ñaaw daal di wax ju ñaaw Abu Sufyaan ne ko bu leen waru ci seen bopp kii lii mu leen andil mënalu leen ko dara te mënu leen a aar seen bopp ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga ñu ne ko jël na la yàlla alak sa kër lu mu nuy jariñ mun leen ku dugg kërug boppam tëj buntam it mucc na ku dugg ci biir Kaaba gi mucc na bi mu waxee ñett yoon nit ñi daal tasaaroo ñi dugg ci seen kër ñi dugg ci Kaaba gi ñi def ay mbooloo tasaaroo ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee